ak Falen solution vaisselle di jaay bépp matérielu vaisselle ak kër Serigne Fallou Food ñing et frère mi ci ndawal gu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndogu wi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbend Fall édition 2024. fii tey ci ëttub Serigne Bassirou Fall alxuraan di doomi Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall lam Babul Mouridina mu mel ni ñoo ngi tëggoog Serigne Bassirou Diop waaye laata loolu ñu jox Serigne Ousmane Diop mu tudd yàlla ñu doon jox Serigne Bassirou Diouf bismillah Serigne Ousmane. La ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Bassirou Fall alxuraan Bassirou Mbacke Fall Khadija Fall Cheikh Bassirou Fall alxuraan Bassirou Fall yaa man borom Fall yaa bëgg lool alxuraan Fall foo ko fekk Fall alxuraan la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall. jërëjëf Serigne Ousmane Diop kon Serigne Bassirou doon màggal ca Tivaouane ba te yàlla dogal mën di ko fii ci jannatu kon bis boobu daa mel ni bu tey jii dee kumte tombeeg bis boobu day mel ni ñun dañ ciy gën a santaat ndax dañuy wax ne lii Serigne Bassirou alxuraan daa doonoon bëgg-bëggam daa doonoon loo xam ne bis la bu mu fonkoon loolu téye ko muy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall muy talaata kon bis bu ñu umee koor tombeeg bisub talaata bii te Serigne Touba joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall mu toggal ko ay ndogu tombeeg bis bi ñu ko gërëmoon kon day mel ni dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin ndax lii lépp tey bis bi daje na fii mu daje nag day doon loo xam ne ëtt la boo xam ne wala mooy béréb boo xam ne bi ko Serigne Abdoulaat joxee Cheikh Modou Fallou Fall yàlla sa borom dolli seen leer ya da koo dénkoon Serigne Bassirou Fall alxuraan mu tombé ci 1985 86 bi mu ko joxee Serigne Modou Aminta Serigne Modou da koo dénkoon Serigne Bassirou Fall alxuraan muy ëtt bii di jannatu ma waa kër maam Cheikh Fall yàlla dogal ñuy dox di dox ba tey lii agsi fi laata mu lii di fi agsi nag Serigne Bassirou da koo fonkoon lool ndax da koo defoon daara andi fi ku ni wax Moustapha Sylla muy liggéey ba wàcc bi mu liggéeyee ba wàcc nag mbir mi nag da daa ama seere muy Ousmane Diop mii doon tudd yàlla bi Moustapha Sylla wàccee Ousmane Diop mii moo fi nekkoon continué liggéey boobee ba sama borom dogal tey jii Ousmane Diop moom it ab liggéeyam mat mu wàcc am ngërëm li mu wut ku ni wax Baara Seck moom it continué liggéey boobee Baara Seck jot naa ne boo xoolee ci biir mbooloo mi sax nekk na fi ak soxnaam ba 2000 bi ñuy tàmbali liggéey bii moom la sama borom dajaleel mu nekk fekk si molunte muy Baara Seck bi sama borom dogalee ñoom ñëpp nag seen liggéey mat ñu sanc kër gii ci nekk si Modou Fall ba sëñ Cheikh jëm mu ñëw ba yàlla dogal liggéey bi si jëm mat muy agsi nag si Amdi Fall moom si Modou Mbend mii mu ñëw nag daal fi taal ndogu Cheikh Fall yi nag waaye nag laata mu fi taal ndogu Cheikh Fall yi nag sëñ Bassirou alxuraan dafay taaloon bés bi Serigne Touba gërëme woon maam Cheikh Fall muy bés bi talaata muy guddi maam Cheikh Fall fii la ko sëñ Bassirou alxuraan njëkk a taale la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah la ilaha illallah Fall la ilaha illallah Gaynde Modou Mbend Fall yaa di Cheikh Fall lam jërëjëf sëñ Bassirou kon mel ni kaddu yi am na solo def naa bokk yi seetaan it xamal nga leen loo xam ne lëntoon na leen tey waaye mel ni liggéey bi dañuy gis jigéen ñi ak góor ñëpp a ngi ci biir rek tey yow ban yëg-yëg nga am ci jigéen ñi tey jii ni ñu bàyyi seen lépp ngeen ànd ak yéen liggéey bii am ñoo xam ne tey jàpp nañu sax Baye Fall li ñuy def maanaam loo xam ne kenn mënu ko tudd ci làmmiñ lay doon ñu bëggoon na nga yëkkati kaddu goo xam ne kaddu soññee lay doon ci bokk yi nga xam ne dañoo jaayanteeg Cheikh Ibrahima Fall te xam ne Cheikh bu weeru koor masa jot day def nii ngeen def yéen ànd ak seen i soxna wala ànd ak soxna yëpp ñëw màng weer yi ba weeru jeex ngeen doog a diwaat seen kër am na ñoo xam ne dañuy tuddoo Baye Fall te tey ji ñu seen kawe la looy wax ak ñoom waaw xanaa ñooñu damaa jàpp ne dañ leen di gën a ñaanal di leen soññiwaat te xam ne xaj na dañoo xamut mbaa seenu jot xaj na mayu leen ko waaye nag fii nag ak jot ku ko fii xaar doo fi def dara ndax li tax mooy sëñ Moustapha Fall Mbar day faral di wax ne gaynde bu xiiroo ci àll doo fa nekk naan gaynde gu góor a yuuxu wala gaynde gu jigéen da naan gaynde yuuxu na rek kon lu ci pexe mooy nun fexe nun rawee ñii di nga gis tey ñu dajaloo muy góor ñi ak jigéen ñi danoo bokk pas-pas bokk bëgg-bëgg gëm na li fi nekk Cheikh Fall rek koy joxe te xam na ne
tëdd yum nelaw mayewu ko dañ koy ñàkk soog koo maanaam te mbooleem lu fi baax nag lu fi baax rek ci àdduna jigéen a ko liggéey waaye lu doy waar lu leen nag jigéen a ko liggéey kon jigéen ñi te ñoo njëkk a seey ci l'islam te foo woote nag ak liggéey bu mu mën di doon jigéen ñi ñoo fi ëpp te duñ des ginnaaw benn yoon kon jigéen dafa li ko sa borom sakke jigéen ñi nag ànd ak nekk ci kër maam Cheikh Fall gi danoo xam loola lu mu doon moo tax ñu fas yéene ci laxasaayu bëgguñu góor ñi mën leen ci ñii ngay gis nii ñu ci bari 5 heures de matin dañ leen fekk te bala ñu fay jógewaat 5 heures ci ngoon daa jot wala 6 heures ñu fas yéene delluwaat seen i kër loolu kon pas-pas la aku bëgg man ne damaa gis ne ñi nga xamante ne sama borom dogal na ñu bokk ci ba pare jàpp ne yëf yi kat maanaam dañuy toog rek naan ci laa bokk taxut yëf yi dox yëf yi moom li koy doxal mooy ki ñëw nekk ci boole sa yéene sa pas-pas sa addiya ak saw ñaq mooy tax yëf yi mën a sotti gis nga ña toog naan da yéene nan xañ na sama borom dogal ñoom ñu toog di yéene rek waaye fii kat yéene eggalu fi dara am na benn mag mu ne ma sëñ Abdou Khoudous waxoon na leen ne maanaam bu doon yéene day doxal lépp ñii nga xamee ne sama borom leen di dénk ay kër te mënuñu ci dara yéene na noo amee gone waaye nag yéene kese daa mënta àggale am na looy mën a def ba mën a am gone kon ku toog naan dama yéene yaakaar naa ne doo mën a am gone kon nag da nga mën a liggéey ku bëgg a toog fi ci liggéey Cheikh Fall bii naan yéene naag am naa yéene pas-pasab dem te ñëwoot yaakaar naa bu ñuy séddale mën ngaa am nag ndax Cheikh Fall mu yaatulee mane na nu ne waaye nag yaakaar naa bala ngaa am moom ñii dañoo am ba noppi kon nag ñi nga xam ne dañ cee bokk te ñëwuñu li ma leen di ñaan mooy ñu bàyyi ker yi bàyyi kër yi te ñëw nekkal Cheikh Fall ci naaj wii naaj wi nag bu leen ko fayee keroog ëllëg yaakaar naa dana am tawfeex bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam ne nag sa borom daa doxal xamuñu ni jëmmi Baye Fall di doxee buñ xoolee Serigne Touba mi nga xamante ne tey moo boole woon Serigne Mbacké Bousso Moustapha waxtu yor maam Cheikh Fall Moustapha julli waxtu kon xol buñ xoolee foofu rek seen xel war naa mën a dal ci mbiri maam Cheikh Fall te di ci def ak cant ak ñaan te bañ cee wax luñ xamul bay sëñ Mountakha ñëwee doonaat Serigne Touba man ko sëkk daa am lu mu waxaat Baye Fall bu mu mën a doon te dëggal moo ma gën a doy sama jëmm ji kon loolu képp koo xam ne yow doo ab Baye Fall gis doxinu Baye Fall di ko xebet wala nga koy jéem a wax lenn dama jàpp ne da nga xamut da nga juum. ak Fallène solution vaisselle di jaay bépp matériel vaisselle ak kër Serigne Fall Food ñing et frère mi ci ndawal gu baax gi tëgën ak boulangerie pâtisserie fast food dibiterie kër Serigne Saliou mi ci mburu mu baax mi ak gâteau yi ak croissant yi ñoo ànd ak Fallo TV ci ndogu wi la ñuy amal ci kër Serigne Amdi Modou Mbend Fall édition 2024. ci la ilaha illallah